teew di nga matandoo ci biir président di nga wax loolu aussi soyez bienvenus yéen sama jërëm dëkk boo xamante ni dañoo jël seen bopp dëkk bu yaakaarul kenn dëkk bu sonn ci politique te politique bu suñu fay dëkk boo xamante ni jeunesse bu ambitieux jeunesse bu am objectif jeunesse bu rêve jarul ba gagné dëkk bu kenn duutul nax nag pour mu leer dëkk bu kenn duutul nax ñu leen wax ci leen commune bi ngeen ñëw fekk nañ seen village la fii ngeen ñëw fekk école de football fekk ay rappeurs fekk ay artistes théâtrales fekk fi nga xam ne war fekk affaire dëkk ba am doole jël ko tey ñoo indi fa seen musique dem dañ koy sonn xaaral pour ñu tere ay Pape Diouf di yàlla mais pour jëf ñu jëf dara comme doole village de Thiolone commune village de Thiolone actuellement dans la commune de Thiolone changement bi dañ koy soog leen wax nag benn affaire war na am salle culturelle yoo xamante ni pour la jeunesse war na am benn culture bu fekkee état peut-être jàpp ngeen dafa gàncax gi te nit ñi dépassé ko war na am leneen leneen yoo xam dara amu ko fi nekk fi jël suñu carte di ko fa dégg suñu ci carte dañ koy sonn te suñu carte du doon mais quand boo organisé bi am Thiolone yaa ko fay ba tey li muy fay ak lu dañ koy sonn balaa ñu si gën a sonn dañu tëj discours ba pare dañ ciy ñëwaat kon mooy sûrement bu la neexee Allez,